Mais ils n'ont qu'à dégager. Ah non, non. Non, je n'ouvrirai pas le véhicule, commissaire. Avec tout ce que vous avez comme dispositif, vous pouvez escorter mon véhicule jusqu'à chez moi. Je ne sortirai pas de mon véhicule pour entrer dans un autre véhicule. Sauf si je suis en état d'arrestation. Voilà. mbokk yi da leen a jàmm ci seen Touba Actu officiel lii nag doy na waar lool mooy bi nga xamee ne Ousmane Sonko jóge na fii di tribunal di dellu fee ca këram di cité kër góor gi gis ngeen ci yoon wi ci la ko ñi nga xamee ne ñooy takk der yi kar gis ngeen ni yàqee otom bi toj ko mel ni koo xamee ne dafa def loo xamee ni lu jaaduwul la gis ngeen noonu ñu toj vitre otom bi daat koy fekk ci biir daat koy génne ci jaay doole teg ko ci loo xamee ne nii force la mu mel ni réew mi nag dafa nekk réew moo xamee ne nii nekk réewum démocratie wala mu nekk réew moo xamee ne nii réewum jaay doole la wala réewum dictature lii moom doy na waar lool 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 lii lépp rek ci jaay doole la ci ki nga xamee ne mooy nguuru Macky Sall pour léegi bëgg xañ ki nga xamee ne mooy Ousmane Sonko mu bañ a posé candidat lii lépp ci loolu rek la ko Macky Sall teg waaye yàlla baax na dana xamee ne yàlla ko ëpp doole foofu lépp incha allah ñun askan wi danañ ko xeex jërë ngeen jël. Je suis en état d'arrestation. Hein? Non. Est-ce que des forces de l'ordre ont le droit d'extraire quelqu'un de son véhicule? Hein? Non, je pose la question avant. Venez. Monsieur, arrêtez de faire du mal. Non, c'est pas bizarre. Non. Ouvrez. Ouvre ici, là. Ouvre ici. Oh, non. léegi gis ngeen ni ñu def vitre bi gis ngeen ni ñu def vitre oto bi toj nañ ko enlevé ko léegi toj nañ vitre bi enlevé président. jël nañu téléphone Ousmane. waaw jël naa ko. jël nañu ko. non jël naa téléphone. waaw. gis nga denc ko bu baax bu téléphone. non lii sama téléphone la. ana téléphone Ousmane. mi ngi ma dégg. demal. Hein? Demal. Yo te soporto. Yo te